Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. Bismillahir rahmanir rahim. Idza jaa nasrullahi wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم. الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطف بنظرة تأتي لنا بظفره. mbokku ginnaaw raay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboolem kilifa yi fi teew yëpp sang yu góor yi ak sang yu jigéen yi ci jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne moom moo ma féete ndeyjoor ancien monsieur le maire Waly Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu mooy ki ma féetoo ki bees maa ngi koy nuyu bu baax di ko ndokkeel itam ci nouveauté maire bi di ko ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam may ko wér sembu yëpp yàlla mottali ko ci jàmm yàlla defal ko tawfiq may ko ndam te itam dëgëral ko ba yaakaar bi dëkk bi am ci moom mu mottali ko ci jàmm. ñu ngi nii itam Pam Ñambe Dieng bu baax di ko ndokkeel itam ci taxawaayam nga xam ne initiative bu rafet bi buñ koy def tey ci ndigalam la bàyyeekoo ginnaaw bu ci xale yi amee ndigal ci la mbir mi taxawee xam nga ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax yal na yàlla utalal lu ko gën ci poste bi nga nekkoon te kawel say mbir barkeel say yëngatu ak seeni dal. ñu ngi nuyu mboolem imaam yi fi teew yëpp di nuyu muqaddam yi ñëpp nag gis naa fi ñëpp su ma limee dinaa fàtte waaye ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu dalee ko ci suñ papa Cheikh Imam Mouhamadou Ibrahim Sarr Diouf ñu ngi koy nuyu bu baax. ñu ngi nuyu itam suñu papa itam imam Babacar Sarr di ko ñaanal yàlla ñoom ñaar ñëpp ñi nga xam ne ñooy magu fii ci ginnaaw raay ak mboolem suñu papa yi fi nekk yëpp ak Cheikh Lamine Ndour ñu ngi koy nuyu bu baax mboolem kilifa yi fi ne yëpp maa ngi leen di nuyu yaay ak sang yi góor ak sang yi jigéen yëpp. ñu ngi sant yàlla bu baax ci jotaay bi lii nga xam ne mouvement bi moom ñoo ko taxawaloon ñu àndoon ci ak ñun ñu dox ci ay jéego yu kawe yàlla ci baaxam boole woon ñu ci nga xam ne ñoom ñoo njëkk a teg pose première pierre bi fii ci ginnaaw raay ci ñu ngi ci àndandoon itam imam Babacar Sarr mu ngi ne toog ñu ngi koy nuyu bu baax ak mboolem ñi ko fekkee woon. ñu ngi gërëm itam gannaaw avant ñuy jiital ñu ngi gërëm bu baax ñu jàpp ci liggéey bi Mouhamed Moustapha Sarr ñu ngi koy gërëm mooy ki nga xam ne moom moo taxawal tabax bi ba mu rafet nii bañ mën koo def karole. ñu ngi gërëm itam Mouhamadou Lamine Sarr ki nga xam ne moom moo karale yëf yi. ñu ngi gërëm itam Mouhamed Lamine Sarr ba tey ki nga xam ne moom moo def wàllu métallique beeg yëpp ñu ngi koy gërëm bu baax. ñu ngi gërëm itam Salih Saaj ki nga xam ne moom moo def wàllu électricien bi ki nga xam ne moo yoroon wàllu éclairage bi. ginnaaw loolu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu la ñuy waxtaanee mu ne alawtu lbihaara zaaqiratin wa innani alawtu lqura walmudna balha aljibala aru murida albaari li nusrati diinihi
وأبرز للجيل الجديد ci kanamu njaboot gi yokk darajaam yokk mëneejam ci zaahir ak ci baatin Baay dafa doon wax ne ci jamaxtu wujudan haybatan wa jalala wa aksartu min za bahjatan wa jamala jamaluka unsun haybatun wa mahabbatun fa anta atammu mursalina makala kamala nga xam ne xasida boobu mu bind moom Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu mu ciy tagg yonent yàlla Muhammad ci jagleel yi nga xam ne moom la ko jagleel boole ko itam may yi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may xeet wi ak mbooleem xeet yu ko jiitu woon yëpp looloo tax bàyyi xool ko ba mu yàgg ne wa anta wahabta lbiida wa suuda fantaha ilayka qadimun raama minka manala yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow mi nga xam ne yaa wa may ñu weex ñi yaa may ñu ñuul ñi ñun ñoo ngi nii sukk si sa ron sa jaam bi sa bëkkaneeg bi ngir sàkku am nekk am ay mayam ci itam mu ne ko yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ahnika xayra alalamin wasilati munini lada alyawmi arrahibi nawala wa anta wahabta albida wasuda fantaha إليك قديما رام منك منالا وأنت وهبت البيض وسود فانتهى إليك قديما رام منك منالا وعنيك خير العالمين وسيلتي منيني لدى اليوم الرهيب نوالا nga xam ne yaay gën ji mbindeef lépp lu yàlla bind yow yaa ci gën yow mi nga xam ne yaay sama wasila yow mi nga xam ne yow yaay mayaakoo ni ca bés bu raglu ba maa ngi nii di sukk si soron ngir sàkk ay may moo tax bàyyi teg ce mu ne wa tayammani xubbika sirtu mujamjiman ala albarri wal ajwa arum sada wa tayammani xubbika sirtu mujamjiman ala albarri wal ajwa أروم وصالا فغادرت أوطاني وآلي وأسرتي أجوب فلا لم أشتقت كلالا mu ne sama bëggeel ci yow jirim loolu na ma ba ma nekk kenn koo xam ne dama wéeti sama mbëggeel ba nga xam ne dem naa ba nga xam ne damay ujam ji mu di randam talu di wëndeelu di waxtu rek ci jéeri ji ak ci jaww ji ngir lan ngir sàkku jokkoo ak yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu nag moo tax nag mu laxas ne fa qaadartu awtaani wa ahli wa usrati ajubu fala lam ashku qattun kalala bi kawlaqa tawran aw bi yoofin wa marratan bi baarisa daari lfasiqina kusala bi kawlaqa tawran aw bi yoofin wa marratan bi baarisa daari lfasiqina kusala bi baldika yawman ثم يوما تجولا بقاهرة أبغي هناك جمالا neena laxaseena bàyyi ko dëkkam bàyyi ay ñooñam bàyyi ay mbokkam yëpp di xotti àll yi te musta tawan mukk benn coono moom bàyyi mu teg ci mu ne léeg-léeg maa ngi Kaolack léeg-léeg maa ngi Yoof ci aéroport bu njëkk ba léeg-léeg maa ngi Paris gi nga xam ne moom mooy daaril fasiqina kusaala Paris moom mooy su urikum daaril fasiqina bi nga xam ne mooy dëkk bi nga xam ne dañoo tayal ci jaamu yàlla dañoo tayal itam ci gëm yàlla waaye tayalu ci seen defar seen addina ak itam li nga xam ne moom mooy baaxal seen addina bàyyi mun a dem naa Paris jóge naa fa dem Belgique jóge naa fa àgg naa Qahira fa nga xam ne foofu laay sàkkoog sama taar wala foofu laay dajeeg Jamal ba nga xam ne moo nekkoon président wu Qahira muy Jamal Abdou Nasir bàyyi mu ne ca Qahira googa dajeeg na fa ak Abdul Malik al Qarni Abdul Malik mi nga xam ne sang la li Abdul Malik al Qarni qad ji'tu mawhinan wa maalun dunan abghi fahabha khayala ببيروت عن حسينة بالشرق خادما رسول إله العرش وهو تعالى Abdul Malik mi nga xam ne sang dëgg la ndax moom moo nekkoon ambassade Nigéria ca jamono jooju mu di bàyyi yaa Balqis nekkoon di soxna ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu bàyyi mu ne
dikkal na Abdou Malik ca London ci diggu guddi te fekk boobu noonu London sax nekkutoon xayaalam nekkutoon jubluwaayam bàyyi mu ne itam bi Beyrouth al Hussein dem naa ba Lubnaan ba Liban ba seen capitale ba muy Beyrouth maa ngi jublu siin bi sharqi qaadiman maa ngi jëm ca penku nag utali ko rasula ilahi al arshi wa huwa taala rasul ak yàllay arshi yi nga xam ne moom moo kawe moom moo taxal sama yitte moom moo tax may dagg mandi yi moom moo tax itam may tukki mu ne Karachi biha xallaftu ahla Karachi biha xallaftu ahla mawaddati hum nasru dina nabi bi ala qad i'tasamu bil habli habli muhammadin kibaran wa atfalan nisan wa rijala radiyallahu anhu mu ne Karachi ca Pakistan mu ne biha ca foofale xallaftu laa wëlbati ko ahla mawaddati sama ñooñ ak cofeel dem naa ba nga xam ne romb naa Karachi ñoom waa Karachi humu nasru diina nabi fi ala dimbale nañ diina yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jëf qad ihtasamu bi habli muhammadin kibaran wa atfalan nissan wa rijala jàpp nañ ci buum ak yonent Yàlla Muhammad ndax alquran moo wax ne waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu mu ne nag ñoom ñëpp nag mag ñi ndaw ñi góor ñi jigéen ñi ñëpp jàpp nañ ci loola jógee naa foofu bi daaril ulum diini qad adraktu nuzhati bi daari ulum diini adraktu nuzhati qad sayyadat maddan yafuqu maqala لمركز إنعام إله تشوقي فقد ساد مجد الإيث أتاح مجالا dem na itam ba daaru ulumu diini ca Inde itam ba ngay jege mu ne foofu nag laa jotee li ñuy wax sama impact wala dem nag ba xam na man mii nag nekk naa di sang mu ne faqad shayadal majdu yafuuqu maqaala dem naa ba nga xam ne àgg naa ci bëggeel ba xam ne yëg naa ne man mii ku tedd laa te itam kawe naa itam sama lépp lu ma doon sàkku bàyyi teg ci mu ne li markazi inaamullahi xaan tashawuqi faqad shaada majdan is ataaha majaala dem na itam ba ca centre bu mag ba ca markazi inaamullahi xaan bi ngeen xam ca Inde mu ne foofu nga xam ne mooy sama nammeel mu ne faqad shaada dëgëral na majdan tofeel is ataaha ba amee foofu itam majaala nay majaal mu ne bilaahura bi indi alqadimi bilaahura bil hindi alqadimi imaratu masiri ila almawda لحقك من بنكك جاء خديمكم يولد وأطلارا dem naa ba Lahore dem naa ba Inde gu njëkk ga nga xam ne moom moo nekkoon imaara bu njëkk ba mu ne sama dox nag mooy jëm ci borom bi rek nga xam ne moom moo màgg li hankuka min bankuka jaa qadimukum yuwaali laka al asfara wa atala dem naa nag maa nga Chine dem naa Hong Kong dem naa Bangkok dem naa fa mu ne jaa dikk na qadimukum sa liggéeykat bi liggéeykat seen yuwaali laka al asfara wa atala ma ngi méngoo ay tukki nag te fekk tukki ma sori na mu ne dem na ba nga xam ne muñu kaayam jeex na tàkk bi faariqi sabrin qad ataa mutatafilan dem naa ba nga xam ne dara amut ci muñeel dikkal naa la di xaarankat fa xaqiq rajaa abdi raaka manala yàlla nga dëggal rek yaakaar ak jaam nga xam ne da ci ñoom ñëpp ñu dem ma baax ñëpp su dem ma roy ñoom Mawlana Cheikh Ibrahim Niass te itam nga bëgg cee nekk sottee ko xaalisan lillahi karim nga sellal ko su boobaa yow gert bi war naa toog sa nopp nga tàngal la wax ak itam nga def ci njaboot bi te njabootam ndax li nga wax yëpp njabootam di jël ak njabootu moom ñu ko bokk ci moom moo tax mu ne tam ñu def loolu daifun alilun shaa'itun mutahammisun bi yaslu diin al-haashimi laa yumliku taala li anna nabiy al-haashimi jarra ma hada fala tada'u du'aana wa dalala Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mooy nu beelata bi mu ne bismillah alhamdulillahi alladi amara bi tasbih wa zakkir fa inna zikra tanfa'u al-mu'minin والصلاة والسلام على خير خلق الله القائم الدين النصيحة أما بعد وبمناسبة مغادرتكم لأوطان دولتكم وأوصيكم أيها البعثة العلمية وطلبة المتوجهون إلى القاهرة عاصمة العلم بأن لا تردوا بطلب العلم والتعمق فيه مع تمسك الجان بمجال السامة
سامية تقوى الله بالسر والجهل ومراقبة الأنفاس حسب الطاقة وتمسك بكتاب الله بأن يكون القرآن نصب أعينكم الكفيل بسعادتكم الدارين في صدوركم فلا تستبدلوا به أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير بين جانب سورة البقرة Ñas radiyallahu anhu mu ngi ubbee lettre bi ci aaya alquran bi wax ne fàttali ndax fàttali dina jëriñ ñu gëm mu ne mu ngi julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy gën gi mbindeef moom mi nga xam ne moo wax ne mu ne diina ji laayante biir la bàyyi mu ne ci jamono ji nga xam ne yéen a ngi mbabbee koo jugee seen dëkk ngir dem sàkku ji xam-xam yéen waa Bixsa bi yéen délégation bi war a dem lim leen wax te yëpp yéen a ngi dem fan ci Qahira fi nga xam ne mooy capitalu xam-xam ji Égypte bàyyi mu ne maa leen di dénku ci ngeen gën a dëgëral seen yitte bu baax te itam ba gën koo sonne ànd ak itam ngëb bu dëgër ci islam ci ragal yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ mu ne itam ngeen rey seen bakkan yi jànkuwanteeg moom ci ñeme coona mu ne itam ngeen taxoo téereb yàlla bi di alquran ndax moom mooy ndoxi bëtam yu muy gisee mu teg ca mu ne yàlla si boppam moo ñu teral ñun ak yéen ñun ñëpp ñun jullit ñi def alquran mu def ko mu dee mu di suñu dustur ñun ñëpp muy lettre boo xam ne mbooloo mu jullit war na koo xam ndax moo nekk sa texey àddina fii tey ci àddina te moom moo nekk itam sa texe ëllëg la ci àllaaxira mu ne itam bu leen def mukk li yahud defoon atastabdiluuna alladi huwa adnaa billadi huwa xayr ndax da ngeen di wattal loo xam ne moo gën a suufe loolu moo gën a kawe li ngeen di uutal te mu loolu moom moo gën a suufe mu ne bu leen def loolu mukk bàyyi commencé mu ne maa ngi tàmbali nag ci ragal yàlla te na ngeen xam ne ragal yàlla mooy caabi xam-xam te itam na ngeen wattandiku maanaa yi maanaam lépp loo xam ne matériel la lu ci ak yëpp madda ak maanawi yi na ngeen ko wattandiku ndax mu ne li ngeen xam ci madda mooy ay nit lañ walin maana al axarin te itam maanaa itam du dara ay objet rek lañ tamit mu ne itam ngeen wattandiku complexe li xew léegi mu ne ngeen bàyyi ni ku complexe nga xam ne foo dem rek nga ne damaa bëgg a bokk nit da ngay gëm sa bopp rawatina jullit mu ne ngeen wattandiku complexe te itam mu ngi leen di tere ndax man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum képp ku niru lu nit rek yow te ñoom nga bokk mu ne itam bu ngeen ànd ak da ngeen ànd ak ñi nga xam ne dañuy liggéeyal diine ak addina naan waaye itam da ngeen ànd ak ñiy liggéeyal diine ngeen liggéeyal diine mu ne itam na ngeen nekk fa tafaqahu wa tasawafu wa taxaqaqu na ngeen nekk ñu fiqiw na ngeen xam sharia bu baax na ngeen nekk itam sufiyanke bu baax na ngeen nekk itam ñuy dox ci pays yàlla bi bu baax bu ngeen ca paree nag bés bu ngeen dellu si seen réew da ngeen nekk ay attekat te itam da ngeen nekk ay waaraatekat di ngeen nekk ay imam di ngeen nekk ay boromi xam-xam di ngeen nekk itam ñoo xam ne ay bindkat ngeen ay yarakat ngeen ñu mat ñoo xam ne dañuy mottali wante mu ne itam bu leen fàtte mukk loo xam ne daf leen di gaaral lépp loo xam ne daf leen di yàqal bu leen ko jege ci lépp nag lépp luy gàcceel doomi aadama bi ay sinatil xaarim lépp luy gàcceel doomi aadama na ngeen ko sori lii njabootam gi la koy wax mu ne itam lépp loo xam ne daf lay yóbbu safara ku anfusakum wa ahlikum naaran la alquran wax lépp lu lay yóbbu safara na nga ko wattandiku mu ne itam na ngeen jiital islam te itam na ngeen jiital itam bëgg seen ak réew ndax xubbul watani min al iman bàyyi mu ne bëgg yonentu ne mu ne bëgg sa réew ci gëm yàlla la bokk mu ne itam rekkuwaay bu leen jege cigarette bu leen jege itam lépp lu aju ci moom mu ne maa ngi leen koy wattuloo bu baax ndax dafa bon tur bi baaxut melo bi baaxut jëmm ji baaxut mu ne fa innahu xabisun isman wa sifan wa zaatan tur bi baaxut melo bi baaxut jëmmu cigarette itam baaxut mu ne itam dafay merloo yàlla merloo pays yàlla bi te itam ci halkane rek la lay jëmee lekk leen lu dagan kulu washrabu tayyiban na ngeen lekk lu lew na ngeen lekk lu dagan na ngeen lekk lu baax te itam maa ngi leen di dénku maa ngi leen di tere ngeen wattu lépp loo xam ne daf leen di toroxal fii ci àddina daf leen di toroxal ëllëg itam ci àllaaxira mu ne na ngeen xam ne ragal yàlla moom mooy imtisaalul amri wajtinaabi nawaahi min haysu yarda laa min haysu tarda taqwa ragal yàlla mooy topp ndigal yi bàyyi tere yi ci ni ko yàlla bëggee waaye nekkul yow comme ni nga ko bëggee
mu ne itam na ngeen wattandiku àndandoor yu bon moo xam ci góor rawatina nag ak jigéen ndax imam Malik mu ngi doon wax ne maa jaaratu safihan xatt musuma tooga ku doyee di mu ne man tamit maa ngi wax loolu te loolu yaxal na ko ci boo demee ci Rihla Konakri mu ngi ko fay yaxal mu ne maa jaarastu xatt safihan musta tooga ku doyee di yi mu teg ca nag mu ne anil mar'i la tas'al was'al an qarinihi fa kullu qarinin bi muqarinin yaqtadi mu ne nit xaritam la koy laaj ndax xaritam nga koy laaj mu ne ndax xarit bu nekk rek moromu xaritam lay roy kon àndandoo dañ koy tànn xarit dañ koy tànn mu tëjee ko wal asri inna al insana la fi xusri illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bi sabri mu ne mu ngi leen di dénk wal asri ngeen dimbali koo dëgg dimbali koo muñ te ngeen wattani koo perte tamit mu ne itam maa ngi leen di kóllëre ne fekk yéen a ngi nekk ci li ma leen wax yéen ñëpp nag mu ne du ngeen dañ mukk di ànd ak ndimbal yàlla kattanam yàlla di nekk seen wéeruwaay atam man yi ma nekk seen wéeruwaay nekk seen xarit nekk seen waajur nekk seen ki leen yërëm itam te itam man sama bopp sax wa'lamu anni talabtukum wa antum fil ghaybi awliyaa lillahi man sama bopp man maa leen sàkku ngeen ci jamonoy xaybu ngeen nekk wàllu yàlla yoo xam ne ci jamonoy xaybu te ngeen nekkee wàllu yàlla mu ne nag loolu moo tax dañ leen di dénku ndax wàllu bu nekk am na ci wàllu yoo xam ne mën nañu duñ def yoo xam ne defuwut mu ne nag ma wëlbati ko tuddee leen sama ndoxu bët ki nga xam ne moom laa gën a bëgg li ma gën a bëgg yëpp te mooy soppe yàlla bi mooy habibuna muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nekk na ci seen biir nazirul umma lettre bi boobu papa na ci la bokk muy nazirul umma ki nga xam ne mooy waar xeet bi maahil kufri alxalifatul am nga xam ne moom moo fi ne yàlla yàggal ko fi may ko wér lettre bi ci ñu ko bàyyi bindoon ca la bokk haadil bachar cheikh mouhamadul haadi borom gàmmu gi neex gi ngeen xam ngeen gis ne ñooñu bàyyi bindoon lettre bi bañ jëllu see gis ngeen ay kaan yu toog lañ fees jell mu ne nazirul umma ca la bokk maahil kufri ca la bokk haadil bachar mouhamadul haadi ca la bokk aminul wahyi baaba ca la bokk ñi nga xam ne mu ne ñoom ñëpp aaqibu rusuli ca la bokk imam hasan ca la bokk mouhamadul makki ca la bokk mamun ca la bokk mu ne ñii nag ñoo moomoon lettre bi waaye ñii itam niñ moomee lettre bi képp ku lu bëgg lu baax ak itam képp kuy roy lu baax ak képp itam kuy nooyi lu baax ak itam bëgg a bokk ci wàllu yàlla yi wala nga bëgg a bokk ci saalihiina yi ndax min annabiina wa siddiqina wa shuhada wa saalihin loolu la alquran wax faaw la nga góorgóorlu jéem a bokk ci benn yi mu ne ñii ñoom lañ leen lettre bi ñeeral maa ngi yaakaar ci yéen su bu ngeen di dellu bu ngeen dem bu ngeen jàpp beneen yoon lu dul yoon bi ma leen tracé te yoon bi ma leen tracé mooy yoon bi ma sama bàyyi tracé man te mooy maa laa jab laa ñes mu ne itam dara du leen jëriñ ci dara lu dul ngeen topp lu ñu leen wax ci xawlan wa fexlan ci wax ak ci jëf su ngeen dellu seen a ngeen nekk tiitaru réew mi nekk tiitaru addina bi nekk itam tiitaru fépp lii nag jaww ne kuy tukki rek lañ koy wax waaye ki nekk ci biir dëkk bi nam mu baax ut yoon bu baax na mu ko roy itam wax ji yow tamit ñooy nee la ñaan maa ngi tëjee lim doon wax ne inna mustaqbala kulla watanin innama yatawaqafu ala shababihi la ala kulli shubanin bal shababu almustaqafina zawi alaqlaq alhamidati walhimam alaliya fa amma alshababu bila saqafati wal alaqlaq alhamida fa garsin bila samar l'avenir bépp peuple ma nga taxaw ci kaw ndaw yi peuple du ndaw yëpp nag ñoo bokk ci avenir u réew mi ndaw bu nangoo jàng nangoo am xam-xam nangoo yaru nangoo dagg itteem yi nangoo sonn itam nangoo kawe yi itteem yi bu baax a baax a baax mun na ndaw boobu am nañ yaakaar ci moom ëllëg mën na nekk président mën na nekk gouverneur mën na nekk ba ci imam ba ci bam jeex mu ne nag waaye ndaw boo xam ne nag fa amma shababu bila saqafatin koo xam ne nag jàngoo cultivé yoo xamoo dara amoo yar amoo teggin amoo dara mu ne fa garsin bila samar dafa mel ni gàncax rek bu amul wala ñax rek bu amul benn meññeef te loolu yaa nañ ci yàlla musal loolu nag war na bépp ndaw taalibe bàyyi amul droit nekk jaaxe taalibe bàyyi li gën a yomb sax ci masailul fiqh yi sax war na koo comprendre te bëri na ñoo xam ne ci jamono ji
macha allah buñ soloo dañuy taaru lool buñ génnee dañuy rafet lool waaye boo wéetoo ak ñoom mën nga leen a daaneel sax ci biir fatihatu kitab am na ci ñoo xam ne pour ñu jàng fatihatu kitab bu set sax problème la loolu dara gënu koo ñaaw ndax yow sa sëriñ nekkul jaahil sa sëriñ bañ na ko dafa wax ne mu ne tafsiratul anam fi anna al ilma huwa al imam sa sëriñ dafa wax ne mu ne al ilmu umri huwa imamu al amal kama atanta xayru rusul sa sëriñ dafa wax ne dafa wax ne mu ne asil uluman arbaan za salik awaluha irfanu rabbil malik wa thani an taarifu mualliq bil ibadat aw kama qaala maanaam lépp loo xam ne war ngaa xam sa borom xam gu wér xam gu set nga xam itam li ngay jaamoo yàlla xam itam li nekk ci nafsi min qadriha wa kaydiha wa dassin li nafsi aybun li fuaadi aybun li ruuxi aybun laysa fiihi raybun kon nag amoo droit nekk ku réer amoo droit nekk ku dof amoo droit itam nekk koo xam ne kuñ tuddal daf la dof daf bopp nax la wa ma dalika ala allahi bi aziz. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. wax ci monument boo xamante ne dañ koy jëmmal mu mag lool yaakaar naa monument am na amaat waaye monument bu yem nii nuñ ko liggéeyee jagleel ko Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yaakaar naa premier la fi bu njëkk la fi kon ñu ngi ciy sant yàlla di ci gërëm ñëpp ci teewaay bi. kon dañuy wax rek ne ñun dañoo amoon idée yoo xam ne tey jii muy jëmmal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ci monument bi waaye ba ñu commencé ñu gis ki nga xamante ne mooy monsieur le maire Pape Ndiambé Dieng ndax monument boo koy tabax doo ñëw rek tabax ko donc lu ñuy wax lii lu am njëriñ la nit ñi war nañ déglu ñu xam yëf yi fan la jógee ba mën a yegg si fii ñu ngi ñaan kon nit ñi déglu bu baax. kon ci noonu leen gisee monsieur le maire Pape Ndiambé Dieng ñu seeti ko waxtaan seeg moom mu yombal ñu ko lool yàlla na jàmm yàgg ci yow lu ñu defal xam nañu ko ñu ngi lay ñaanal bu baax yàlla defal la jàmm ndax bañ demee nu mu ñu ko yombalee mooy benn baat rek la ñuy wax bu ngeen yéexee mu yéex bu ngeen gaawee mu gaaw waaye tamit ñu am yaakaar jóge fa bëgg a doxaat ndax bañ ñëwee seet si benn kilifa bu nga xam ne mu ngi toog muy oustaz Wat dañ ko wax idée bi mu rafetlu ko loolu mu wax ñu wax ju rafet nañu fu Demba ak Dupont am monument Cheikh Ibrahima Niass war na am ay junni monument te muy dëgg yemul ci loolu mun nañu yoon bii ngeen gis mu yaatu lool mun ngeen ko sax tuddee Mawlana Cheikh Ibrahima Niass oustaz yaa baax jërëjëf yàlla na jàmm yàgg ci yow. kon ci noonu leen demee seeti encore monsieur le maire Abdoulaye Diop ngir am foofu tamit feneen fu ñu mën a jëmal monument waaye ci ay dox monument yi nu mu yegg si fii ba léegi xam ne ni coronavirus bi am na lu mu ci joué waaye ba léegi bàyyiwuñ ndaw ñi ñu ngi ci tey ba gis neen ni mu ngi nii taxaw waaye ñu ngi ciy sant tamit di ci gërëm ki nga xamante ne mooy monsieur le maire Waly Ndiaye buñ ko gërëmee tamit ñu ngi ciy sant ñoo xam ne dañ doon ànd ak ñoom di dox ci mbiru monument bi Cheikh Babacar Sarr mu ngi nii toog imam Cheikh Babacar Sarr ànd nañ lu bëri di dox ci li nga xam ne mooy monument bi waaye tamit ñu ngi sant ki nga xam ne mooy madame Fatou Ndiaye tamit jàppale nañu ci bu baax yombal na suñu gisee lu bëri ki nga xam ne mooy monsieur le maire Pape Ndiambé Dieng kon lu ñu bëgg a wax foofu rek mooy yëfi continuité rek lay junj kon monsieur le maire Waly Ndiaye ñoo ngi lay sant tamit di la gërëm bu baax a baax ndax gis nañ ne bu ñu ne continuité da nga kaa wane ba mu feeñ ci say ndaw ndax bañ ñëwee rek gis affaire bi monument bi xataluñu benn yoon dañ ñoo yaatal lu ñu def mooy lan dañ ñoo woo ñu yéeg ba ci kaw ñu waxtaan ak ñun ci ay points yoo xam ne du ñu wax sax mais ñun neex nañu xam nañu neex na te ñëpp bu ñu ko yëgee dina gën a neex kon nettali ci gémmiñu borom la dàkkee kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant lool kon ci loolu dañuy wéy kon jàll ci li nga xamante ne mooy dañuy présenter gan yi fi teew ki nga xam ne mooy Cheikh Sakhir Ndiaye tamit teew na fi waaye ki nga xam ne mooy sang Barham Ndiaye tamit yónnee na délégation mu ngi nii teew sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu ngi sant tamit ki nga xamante ne mooy Cheikh Ousmane Konté moom tamit ñu ngi koy nuyu teew na fi ndax li tax ñu leen di présenter mooy ñoom ñi ñëpp ci ay fan yu néew leen waxee mbir mi waaye tamit jaayante nañ ko ba ñëw neen teew ko ñu ngi leen ci sant di leen gërëm kon dañuy wax rek ne programme bi nii lay tëddee ndax ay kilifa ñu ngi fi teew te tamit bëgg nañ ñu jël ay kàddu ñoom tamit am na lu ñu war a wax kon ci noonu bu ñu waxee ci turu jeunesse faydu bu ginnaaw raay moom mii tey micro bi di Babacar bëgg baay moom dina am ay kàddu yu mu ci sànni
mu nekk ay information yu nit ñi war a mën a jot. bu ko defee ki nga xamante ne mooy sunu baay Cheikh Ibou Ñaaña Diouf moom tamit dinañ ko jox kaddu waaye dinañ jox kaddu ki nga xamante ne mooy Baye Dourou Thiaré nga xam ne moom moo jiite commission religieuse moom tamit dina jël kaddu. waaye bu loolu weesoo dinañ jox ki nga xam ne mooy monsieur le maire Waly Ndiaye mu jël kaddu waaye tamit di leen yëgal ne président Ansaroudine bu Pikine tamit moom mu ngi fi monsieur Samba Thiam moom tamit dina jël kaddu. bu ko defee ñu jox sëriñ bi Cheikh Aboubacar Ibrahima Niass moom tamit mu jël kaddu ndax moom mooy tëj jotaay bi ndax lii yëpp moom moo ko waral kon ñu koy sant di ko gërëm di leen ñaanal bu baax a baax kon loolu la woon kaddu yi loolu la kon ñu wéy bu ko defee ñu jox ki nga xam ne mooy bëgg bàyyi mii mu am ay kaddu yu mu ci sànni après ñu wéyal programme bi ba jàll ci nga xam ne mooy Cheikh Aboubacar Ibrahima Niass jërë ngeen jëf. alhamdulilah salaamaaleykum wa rahmatulah taala ñu ngi leen di leen ziar di leen ñaanal jàmm di santaat yàlla beneen yoon di wax nañ dégloo lu ñu bëgg a jàll dafa am importance ñu ngi santaat yàlla beneen yoon ba yàlla dafee ñu fekk immigration monument bi ba yàlla def ñu fekkee immigration monument bi ndax lii monument bi dañ koo gis muy monument ni rek waaye tàmbaliwul fi si lu mu tàmbalee moom mooy suñu muqaddam yi toog saa su nekk ñoom ñooy suñu sak si li nga xam ne mooy fayda dañ naan fecc liir su neexee day jàpp sa loxo kon ñuy toog ñu leen koy sax mën a jur waaye bis bu ñu defee première réunion bi mooy 1er décembre 2020 bañ bàyyi si loolu dañoo dem si ñoom wax leen ñoom ñun lu ñu bëgg ak lu ñu bëgg a def su leen neexoon si mois boobu ñu gàntal ñu ne lu ngeen bëgg a def du antu incha allah ñun ànd ñu si te su boobaa ñun dañuy bàyyi na ñoom ñooy suñu kilifa lépp lu ñu wax loolu la ñuy def lépp loo xam ni tere nañu ko dañu koy bàyyi waaye boobu nag ñoom rafetlu buñ ko rafetlu ak ñaanal buñ ci ñaanal moo tax mouvement bi di continuer di dem lii nag soo ko gisee day yaakaar ni association bi moo ko taxaw boo xam dafa ànd ak ay bureau boo xam dafa ànd ak ay président ay secrétaire am waaye dañ doon wan jeunesse bi nit ki mën na liggéey sans poste nit ki war na mën a liggéey sans poste soo xoolee Sénégal fu mu toll nii poste yi ñoo ko yàq kon ñun war nañoo mën a liggéey sans poste monument bi du président du secrétaire du dara boo xam ni ay taalibe yu dajaloo rek di xidma dem liggéey wàcc lu ñu am ñëw dugal ko ci monument bi moo tax monument bi diire na 8 mois ñu koy tabax am na ñoo xam sax ñu ne fekkoon ñeneen la monument bi du toll noonu waaye taalibe yi dem liggéeyi sa ñëw ñu rek samp monument bi chaque jour ci biir yenn suba ngoon waaye dañu ci boole liggéey di dimbali suñu waajur di ñëw ci daara yi tamit di si defaat waaye li ñuy lancé moom mooy mouvement bi nga xam ne moom la ñu bëgg a taxawal fii ginnaaw raay te suñu déggee mouvement bi taxaw ginnaaw raay dafa am loo xam dañ koo doxee kilifa yaa ngi nii du ñu bàyyi ñu wax leneen seen ñaari kenn ku nekk kilifa ginnaaw raay bu nekk mooy muqaddam yi seen ñaari taalibe la ñuy dem wax ak ñoom te loolu suñu gisee ñaari taalibe kon yaru sëriñ ba moom moo tax loolu toujours dañ koy fàttali ko yaru sëriñ moo tax ñu gis taalibe bu bëgg yàlla ñu ne ko xaaral ñëw ñu ànd si yàlla liggéey si noonu ñoom ñu jox ñu si cër ñu ànd ñun ñëpp taalibe képp kuy muqaddam ñu dem foofu ñoom tam ñu ñaanal ñu si yàlla si li nga xam ne moom lañ bëgg a def corona bi ñëw baare si ñi li nga xam ne moom mooy activité loolu baare ko yu yàgg sax ndax monument bi juin 2020 la waroon pare waaye rek lu yàlla def kenn mënu si dara léegi nag dafa am loo xam ne dañ koo bëgg a doxee mooy lan lañ bëgg a doxee moom mooy suñu kilifa yi naam sonn ñu ñoom du ñu sonn si feetu kon ñun ni ñuy bañee ñàkk a sonn si feetu ñoom du ñu sonn si feetu waaye dafa am loo xam ne jamono moom moo koy doxee soo xoolee fii taaliba bàyyi lépp lu ñu soxla ba si base bii la sax di koy ut te ginnaaw laay ay taaliba bàyyi kese la fees soo monument bi sax bi nga ko sampee ñu ne taaliba bàyyi am nañ droit samp fii monument bi kon ñu am nañ fi cër moom moo waral ñu ne dañuy samp li nga xam ne moom mooy benn mouvement bi nag tey jii lañ koy li nga xam ne moom mooy yaatal bu njëkk ba ñu bëri xamuñu woon dañ doon jékki-jékki rek gis ñetti nit di dem ak a ñëw waaye xamuñu la moo tax ndax ñii dañoo far bureau wala dañoo far secrétaire wala dara amul bureau amul secrétaire
xidma rek ngir yàlla moom mooy nga bàyyi sa liggéey ñëw liggéey si li nga xam mooy liggéey monument bi ba ñu defee loolu nag duñu wax mukk de gërëmuñu li nga xam ne moom mooy maçon bi ko tabax nit ki mun nga am ciment am béton am fer am ndox waaye sa amul maçon bi ko tabax dafa bàyyi këram muy Moussa Ba ñëw ànd ak ñun si li nga xam ne moom mooy monument bi ak fee ak chaque jour muy bàyyi këram yàlla xam dafa bàyyi dépense yenn si monument bi su boobu ngoon di tabax ba ñu paree si loolu ñu ñëw si karoloon Lamine Sarr mii day bàyyi liggéeyam ñëw fii nii karole kon da lay wan ni ndaw yi instant yi dañoo bëgg a soppeeku beneen xar kanam boo xam mooy liggéey moo laa cheram li ñu mag yi jàngal mooy suñu moom bu xam rek te loolu tamit dafa yaatu si noonu la benn taalibe mu fekk ñu fa muy fóode mu ngi jàpp si liggéeyam kon loolu tamit da ngay gis ni lépp loo somb rek ngir yàlla rek da ngay gis ni da nga si gis ay li nga xam mooy avancement ba ñu paree si loolu ñu war a dugg si li nga xam ne mooy inox yi ak si li nga xam ne moom mooy weñ yeeg baar yeeg ki nga xam ne moom mooy saf ñu koy wax laamin waaye ñu gën koo xam si saf saa su nekk day bàyyi liggéeyam ñëw fii nii li nga xam ne mooy inox yi lay wan ni doomu ginnaaw raay yemuñu si rek si allah baay waaye dañuy allah baay boole ko liggéey monument yi di si feer lii nga xam ne moom mooy inox yi parce que jubu bu ndaw boobu nga xam ne moom lay wax nen bi moom moo ko créé moom moo ko defal si loxoom kon loolu da lay wan ne li nga xam ne mooy monument bi ay doomu ginnaaw raay ñoom ñoo ko tabax seen loxo te tamit si daayira lañu bokk am na ñoo xam ne naan daayira amul njëriñ te si daayira lañu bokk dañuy liggéey di wàcc di ñëw def si monument bi kon tam ñu ngi koy sante suñu kilifa yi beneen yoon bu baax a baax a baax beneen yoon tamit ñu door a dugg si karo yi jinn bi ku ne karo moom war nga wax jinn day faa dibo jigéen bi mun door a ñëw billahi wala sëriñ bi ñaara manga jaara ma loolu soxla si karo ñëw jël leen naa koy fekk billahi wala taala loolu soxla si karo na monument bi taxawoon na ci as biir mu ne loolu soxla si karo jël leen maa koy fay da bëggul sax siiw bëggul sax ko wax day faa dibo bëggul sax ko wax ba si inox yi ba demee ba si war see toll sax moom moo ñëw dugal si xaalisam moom ak saf Lamine Sarr ak Pape Sarr ak Fodé lampe yi bañ demee ba si toll wala éclairage bi nu mu rafetee lii suñu muree fa dem ni ngay gis beneen jëmm Mawlana Cheikh Ibrahim wallahi maa leen ko wax beneen jëmm Mawlana Cheikh Ibrahim ngeen gis si monument bi baa ngeen safa taaru kon dañoo war a nit ñi wax taaru Mawlana Cheikh Ibrahima Niass si jukko ak si jëf taalibe Baay dañ koy roy dañ ko respecté ginnaaw raay fii nii taalibe Baay bu dégg buy def problème bëriwul la du ma ne amul nag waaye bëriwul waaye nag ñoo leen koy gërëmee toujours yéen suñu muxaddam ñoo leen koy gërëmee bu baax ba ñu tollee si éclairage bi saaxel moom googu rek Babacar Sarr ñu koy gën a wax si boobaa moom moo ñëw saa su nekk imagine ndaw yoo xam ne day war a liggéey dem jox yaayam jox papam wala cotiser si daayiraam chaque jour suñ ko woowee du gàntal lamp yi nii moo ko lijjanti ba mu sotti moo Pape Fodé Sarr Samawul Fayda ñoo ko lijjanti ba mu sotti ñu daal di koy ñëw daal di koy samp kon lay wan ni tey jii waroo xaar ba am xaalis naa da ngay liggéey na nga am mëggeel bu dëggu mooy tax nga liggéey boobu nag si leen siy woo ñu ngi leen siy woo te ku gis monument bii nii suñ leen woowee si liggéey xam ni suñ sumaatee liggéey dina dem incha allah sëriñ bi bugg nañ 256 membres looloo nekkoon pour projet bi 256 membres boo xam ne kenn ku nekk chaque fin du mois di nga joxe 400 francs ndax moo waral loolu ñun ay jàmbaar lañ suñu daayira yi di ñu bàyyi suñu daayira yi dem si ay mouvement yu si aju bàyyi suñu daayira yi kon sëriñ yi ñoo ngi njëkk a wone leen génn leen si daayira yi génn leen si mouvement boobu waaye lu tax loolu moom mooy yombal li nga xam ni moom mooy financement bi ñu ne dañuy jox 256 membres yoo xam ni incha allah fekkee 400 suñu paree at bi suñ ko respecté at bi dinañ am 1,200,000 parce que xaalis jamono ji nekkatul doole ak rëg-rëg moo koy liggéey wala financement waaye xel a koy liggéey te dañoo wax jeunesse fayda ñu ne suñu defee loolu ba pare am recensement boobu te ñëkk nañ am recensement boo xam ni mooy si ñaar yi nga xam ne moom mooy li ñu jëlee si nga xam ne moom mooy muxaddam kër muxaddam xam ne yow sës si li nga xam ne moom mooy muxaddam ñaar ñooñu fexe nañ ba ñun suñu biir
saa su nekk di demalante di jëflante de bu njëkk ba amul woon ah sëriñ bi da nga def sëriñ bi da nga def sëriñ bi da nga def waaye dañuy jëflante di jëflante sa ay teraanga si wàllum àdduna loo xam ne bokkul ak dara ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass te loolu kon boole li nga xam ne moom mooy mouvement jeunesse fayda moom moo ko waral léegi nag dañoo bëgg a lancer benn mouvement carte yaa ngi nii si sërif carte yi 500 francs lañ koy jaayee pour nga mën a bokk si mouvement bi pour mën a bokk si ndaw 256 membres yoo xam ni bëgg nañ sëriñ bi déwén ñaanal ñu yàlla déwén suñuy taxawaat lu mel ni ba naan dañ lay woo baas bi ñoo koy baas suñu paree si loolu jóge si li nga xam ne moom mooy sonorisation bi dox si li nga xam ne mooy sonorisation bi te dara waru koo mën a taxawal moom mooy li nga xam ne moom mooy cotisation te kenn du wax taale Baye Niass cotisation ku nekk lu muy cotiser si at bi rek moo tax ñu naan taale Baye amuñu xaalis ak ñu am xaalis fekkoon seen cotisation yi ñu cotiser suñ ko dajaloon instant yi ñoo ñëpp a ngi kaaw te taale Baye bu nekkul kaaw bu réwul le kaaw si xol bi la mooy Europe si xol bi la ñu Baye dañoo dundoo firité kon ñu ngi sant yàlla beneen yoon ñu ne 256 membres yooyu noonu kenn ku nekk day jënd carte membre 500 francs suñu paree si loolu kenn ku nekk si bëggee bokk si membres yooyu mooy 256 yooyu da dem si ki nga xam ne moom mooy Barham ak ki nga xam ne moom mooy Ala Baye ak ki nga xam ne moom mooy Baye Ousseynou ñoo ngoogu ñoom ñu bind sa tur noté la jël sa information bépp li nga xam ni moom moo am ginnaaw ray yow nga siy jot ak lépp loo xam ni moom mooy mouvement bi lu mu bëgg dee nga siy jot te incha allah bëgg nañ loolu noonu su motee ba at bi ñu taxawal li nga xam ne moom mooy base boo xam ne ñu suñ kilifa lañ bëggoon noppal donc su dee benn instant noppalu kilifa mi kooku dafa sàggan kon ñu suñ kilifa yi lañ bëggoon noppal si ay base ak yi ñoom dama ji di da war a jékki-jékki rek ne la ah kii Babacar dama bëgg a def benn programme basal leen ñu leen sonorisation yi ñu sëriñ loolu la leen yéene da ngeen war a noppal da ngeen ko fee liggéey loolu noonu suñ ko taxaweelee ba pare ñu dugg si li nga xam mooy sonorisation bi waaye nag dafa am projet boo xam ne projet bu mag la te loolu dinañ ko tabax incha allah ndax taalibu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass amul tànk ginnaaw tànk kanam la am moom mooy école si li nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahima fii si ginnaaw rek bi jàngalee ay abiyaatu Mawlana Cheikh Ibrahima waaye suñu ne abiyaatu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass laal na Sëñ Tuuba laal na Alaaji Maalik laal na moo leen kër diine ndax lu tax ñu wax loolu ñoom utewuñu ndax benn yoon moom moo am muy jëm si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu noonu ñu ngi koy pare bu baax a baax léegi nag sëriñ bi ana carte yi carte yaa ngi nii génne leen carte yi ngeen jënd carte membre 500 francs ñu bind seen tur pour ñu mun a ëllëg si suñu taxawee la dara nga ne lii man maa si bokkoon di ko tabax di ko tabax di ko xidma carte yaa ngi noonu sax dem leen si nit ñi ñoom ñu xool na dañuy jënd wala jënd ndax dañuy jënd wala jënd te kenn du ko bañ ñoom ñu koy jënd kon sëriñ bi looloo nekkoon kaddu bi looloo nekkoon lancement bi nga xam ne moom lañ bëgg a lancer li nga xam ne moom mooy mouvement jeunesse faydu incha allah 256 membres lañ soxla waaye su ñu 256 membres xam nga ne ginnaaw li fi nekk si taaliba yi ëpp na 256 membres waaye objectif taaliba yi da war dox si objectif mooy 256 membres su ko ëppee baax na incha allah déwén ñu taxawal kon lu base bu mel nii incha allah suñu paree si loolu nag ñu ngi gërëm li nga xam ne moom mooy parents yeeg kii di sëriñ bi jàpp ma tur bi waxal Cheikh Habib sangu Barham Ndiaye boo xam ne yebal ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ousmane Konté xam naa sëriñ xaal bi moo ko jàpp ba mun leen a tudd waaye moom tamit dañu ko fekk këram mu ne dinaa ñëw te ñoom ñooy suñu sang moo ngoogu ñu suñu moxaram di leen présenté muy Baye Fodé Baye Pape Baye Pa Ibou kenn di leen présenté ñan ñun ñooy man lu ma gëm moom mooy man maay sama jëmm moo xaddam jarul may wane sama moo xaddam man maay sama jëmm moo xaddam su ma defee lu baax di naan taaliba diw moom moo ko def kon taalib bu nekk dafa war a doxee noonu incha allah sëriñ ñu ngi lay ziara di la nokkeel ak mbooleem ku teewee li nga xam ne moom mooy programme bi incha allah mouvement baa ngi noonu soo leen si bokkee day dem da ngeen see war a bokk soo leen si bokkul tamit day dem da ngeen see war a bokk kon mouvement baa nekk noonu waaye dañuy wax ba jeexal de gërëmuñu li nga xam ne moom mooy range bi Papa Diagne ki nga xam mooy Alima mooy borom place bële saa su nekk foofu la jëlee ci wax te li ñu koy wax ni moom mooy yow xam nañu yow loo dégg sa noppi rek soo waxee amin nag yàlla loo lay def kon aminta ñu ngi lay gërëm bu baax a baax saa su nekk courant bi seet ak Abibou Ndiaye waaw kay
jëmu Mawlana Cheikh su taaroo am na ko taaral moom bu ñu ñëwee soxla photo moom dafa ne moom du ñu fay photo yi moom moo koy defar gratuit mu defaral ñu photo yi gratuit incha allah suñu liggéey photo yi te moom si beneen kër diina la bokk waaye Tijaan la waaye suñu mudee lii ne nga xam defar na ko defar yéene ak defar xol kon nag ñu ngi sant yàlla beneen yoon sëriñ bi looloo nekkoon kàddu looloo nekkoon li nga xam ne bëgg nañu koo jàllale pour ñu naw ginnaaw raay yëpp jot si carte Mamour yaa nekk noonu 500 francs lañ koy jaayee nga bind sa numéro bind sa tur incha allah lépp luy xew si li nga xam ne moom mooy mouvement bi ñu mën la see boole te incha allah suñu jigee fii nii si démarche yooyu la ñuy dox incha allah xam naa dinañ ko atteindre incha allah ñu ngi leen di gërëmaat yéen ñëpp Aboubacar ñu ngi zikar xam nga bàyyi boppam ak Sidi ak ñu dox taw si Malick ñun yéenee suñu feete xam nga ne yéenee suñu feete soo xoolee yu toog si table yëpp doomu ginnaaw raay kon ginnaaw raay am na leneen loo xam ne nekkul ay caaxaan ñun li ñu am mooy Mawlana Cheikh bu ñu ko caaxaanee te bàyyi dafa am lépp bàyyi dafa ne xas-xasani bil helmi wa tasrif in kuntu kun yakuru bila tasrif kon kooku am na lépp su ma neexee soppandiku koy waaye wóor nañ ñu soppee nga suñu xol yi salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Babacar bëgg baay dégg nañ kàddu yi macha allah kon Cheikh Aboubacar Ibrahima Niass kii di imam Cheikh Babacar Sarr ñoo na fi teew waaye dafa wax ne nen la yeggee kàddu yi dafa am ngànt moo tax gisoo ko kon dañuy jàll comme niñ ko waxee woon jox sunu baay sunu sëriñ di Cheikh Ibou Ñaaña Diouf bu ko defee ñu wëyal comme niñ ko waxee sànq bismillah. alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp di ci jiital Cheikh Aboubacar Cheikh Ibrahim Niass ak sëtam Abdoulaye Moustapha Cheikh Alhaji Abdoulaye Niass mu leen di nuyu di leen tatagal di leen ñaanal yàlla gudd fan ak kilifa yi fi teew yëpp kilifa aada yi kilifa addina yi yëpp ñu ngi leen di ñaanal di rafetlu seen teewaay bi nga xam ne ci jëf ju rëy ji nga xam ne moom lañ def fii moo ñu fi tax a teew di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñooy xalaat bu rafet bii ba lii mën a taxaw ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla yokku seen maqaama ci yàlla xam naa dañuy gàttal rek sirén bi am na lu ma la waxoon jam ñaajo ñaanan ñu yàlla puisque ñun ci waxu bàyyi lañ sukkandekoo te am na lu ma la fa waxoon nga am loo ma seedel ne Ibrahima Diouf ci xaal lay waxee te loolu lu dëggu la kon ñaanan ñu yàlla gannaaw raay gii mën nañ wax ne yàlla def na fi barke xam nañ ko ndax ca raay ba lañ dalee daje ci yàlla ba dëkk bi àgg ci apiyaas bi te mosuñ ci uute benn xew boo xam ne xew na fii ci gannaaw raay ñu mos koo uute loolu yëpp ñaana bi yàlla rek moo ko def ci ñun ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo xalaat bu rafet bii di leen ñaanal yàlla ndax loolu dara defu ko lu mooy ñàkk fàtte sa cosaan wax naa ne gannaaw raay ci raay ba lay dalee ba yeggi fu muy egg te taxul lii taxaw lan moo ko def mooy fonk sa cosaan puisque waxtu woo sànnee sa cosaan sànni nga sa bopp kon nag nañ góorgóorlu bu baax te taxaw ci tànk taalube sirine bi benn la mooy Cheikh Ibrahim Niass képp ku mën a oote maqaama li la yàlla jox rek la te cër bu tuuti nga ci am ñun nañ nekk taalube lañ war a nekk puisque kenn du weddi ne taalube maqaama bi gën a rëy ci yàlla ak taalube la lu tax
Seydi Aliou Cissé nit ñi mën nañ ci seetu ba xam ne jarta xëccoo lu muy nekk taalube puisque booy xëccoo sëriñ da ngay sonn rek mais doo ko jot puisque am na ku ci taxaw te keneen du ci taxaw ilaa yawmi diin mooy Cheikh Ibrahim Niass bu fekkee ne xëccoo rek la Cheikh Ibrahim Niass mbiram du àgg fi mu àgg ndax xëccoo li koy def mooy reere li nga amee képp koo xam ne yaa ngay janoog li la yàlla jox rek doo xëccoo Cheikh Ibrahim Niass ci tànk boobu la taxaw ba mbiram àgg fi mu àgg ci àddina te taxawut ci kanam la jëm puisque wax na ne yàlla wax na aljanna ne yokkut aljanna ne lu may yokku mu ne yokkul kem sama yërmaange bi loolu laa waxoon sëriñ bi jëm ñaaw ma ne ko déggee naa ci ne suñu set dinañ taxawal ab yow ci wax jooju laa ko déggee puisque waxu Cheikh Ibrahim alquran la xadis la kon nag bu waxee dara rek dépendre na ci sa dégg man nag ni may déggee mooy ne gannaaw baay wax na loolu wàññeeku dootul am yokku rek ila yawmi diin donc li ñu mën a tax ñu àgg foofu mooy nekk taalube nañ nekk taalube sëriñ bi maa ngi sant yàlla bu baax di la gërëm du ma fàtte mukk sa wàccu bu njëkk gannaaw raay gii li ci nekk yëpp du ma ko wax waaye du ma ko fàtte mukk ci àddina puisque maa ngi yow la woon dégg naa ku wax ne bi ngay formé Saba Faydu bi joppal nga ko waxee déedéet romb na foofu Kawlax nga ko waxee l'an 2006 ci gamu boobu nga xam ne ci la Mod Ñang jëndaloon Saba Faydu yi tiset yi foofu nga ko waxee ci kër Baay Saba Faydu ña ko fa déggoon yëpp foofa lañ ko déggee kon nag ñu ngi lay ñaanal yàlla sa taxawaay yal na ko yàlla dëgëral yal na yàlla yokk sa fan yaa rabbi yal na yàlla guddal sa fan yaa rabbi loolu la ñuy wax yal na yàlla guddal sa fan ci dara yaa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam puisque bi ngay créé Saba Faydu waxoon naa ko ci mawlid bi am na ñoo wax ne da ngay ñëw pour tas daayira yi bisa bi wax bi dégg duggee ci sa bopp li nga waxoon mooy ne man tasuma daayira damaa ñëw pour liggéeyal Baay te Baay moo ma sant li may liggéey su ko defee nag bu ma paree samay liggéey ku nekk dellu ci daayiram yaakaar naa loolu moom leer na ñëpp kon nag ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla may gudd fan ci dara yaa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam salaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulillah alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala mawlana rasulullah sayyidil awwalina wal akhirin majmul suuni wal qiyadati wa ala alihi wa ashabihi ulil himami aliyat wa radiyallahu an sheikhina wa ustadina wa wasilatina ila allahi mawlana Cheikh Ahmad Tijani Sharif radiyallahu ta'ala anhu qutbul maktumi wa barzakul ma'lum wa khatim muhammadi wa arifina wal aqtabu wa mumidduhum wa wasitatuhum lada kharit rabbul arbab huwa bahru alladhi la yasrabu walin wa la yasqa ila min al-qa'il atamanna ala az-zamani muhalan an tara muqrata ya talatu farni wa radiyallahu an khalifatil hima al-itlaqi al-arif billahi qutbu rabbani mursidu salikina wa mirbu muridina imamu kulli masriqin wa maghribin cheikhul suyuqi seydul sadati abdu ilahi kamilu sifati kanzul baraya samratul akwani wa samratul ulumi wa ifani maulana Cheikh Ibrahim Niass al-Qawi al-Qail labayka talbiyatan min wasil arafa min kawlahin muntaha dunya al-arafa ya himmatu cheikh uqdir lana bi hadha al-maqdari wa taqdi bi nazratin taati lana bi zafari nañ wax ni ñëpp jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass dégguma dara nañ wax ni ñëpp jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe
Baye Niass ñun ñëpp wax jërëjëfee Baye Niass. jërëjëfee Baye Niass alhamdulilah ñu ngi nuyu mboolem mbokk dëkkandoo yi fi teew yëpp mais ji di jël su nuyoo bi ak ziar bi doomu Mawlana Cheikh Ibrahim yi nga xamante ne ñoom ñoo fi teew muy Baye Mbaye MC nga xam ne suñ ko nuyoo rek foog naa ne nuyu nañ mboolem muqaddam Mawlana Cheikh Ibrahim ku nekk nag ñoo lay wàccee sa wàccuwaay di nuyu surtout Cheikh Ibrahim bi nga xamante ne moo fi def conférence bu am solo macha allah Baye Mbaye ñoo lay ziare di la ñaanal yàlla yal na la yàlla may gudd fan may la wér-gu-yaram tawfiq ak taysir si barka Mawlana Cheikh Ibrahim ndax yow ndimbal nga si faydu bi mais nag ndimbal nga si jeunesse bi see soxla yëpp ñi ñaa ngi koy gis macha allah pays bi su amoon ñaar ñu mel ni yow foog naa ne ala kulli haalin Medina buñ ko dégg kon àdduna bi yëpp dinañ ko dégg macha allah. kon ñoo lay ñaanal di nuyu monsieur le maire Valdiodio Ndiaye di ko ñaanal yàlla moom tamit yàlla na ko yàlla may gudd fan yàlla may ko wér-gu-yaram may ko tawfeex ndax dëgg-dëgg gis nañ taxawaayam ci jeunesse bi mais gis nañ taxawaayam ci commission religieuse bi ndax jamono ju nekk rek damay wax ne islam su nekkee dafa aye dañu gis moom dina def participation ci présence am mais nag ci alal daf ko loolu nag la war wax ndax islam moom jamono ju nekk ku ko defalul rek xam ne yàlla dina ko defal incha allah di nuyu monsieur le maire Pape Ndiambé Dieng mais di nuyu madame le maire yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew yëpp ku nekk nag ñoo lay wàccee sa wàccuwaay foog naa ne wax ji du gudd mais dinaa expliquer benn anecdote si photo Mawlana Cheikh Ibrahim yi damay wax ne photo Baye bi nga xamante ne moom lañ fi njëkk a def ñoo ko doon def kër Idi Parka mooy immeuble boobu nga doon dégg nga xam ne étage Idi Parka rek moom nga doon dégg mais damay wax ne jamono bi nga xamante ne ñun ñoo ngi doon jógee kër Paye bu ñaaña foofu lañ doon doxee séeru foofu lañ doon wasufee mais heure bu ñu wasufee kër Paye bu ñaaña moom la ñuy jógee dem ba ci étage yu Idi Barka boobu foofu ñu bind fa Makam des Arts mooy photo bi nga xamante ne moom lañ njëkk ni mais nag dem na nag ba déggatuñu étage yu Idi Barka lu ñuy dégg nag étage yu Baye Niass bi mais damay ragal nag seen centre commercial bi duñ si déggate beneen tur lu dul centre commercial Mawlana Cheikh Ibrahim ndax nag yéen a ko tuddee ndax ki nga xamante ne moo jël photo Cheikh Ibrahim tuddee ko noonu te Baye Niass waxoon na ne ko soorati Ibrahima tabqa tazkura isa abalil mawla ali wa tafakura ñu ngi gërëm mboolem muqaddam yi ndax bu ñu monopoliser parole bi mais ñoo ngi gërëm di wax ne bés bi nga xamante ne moom ngeen tànn muy 12 te 12 bi nga xam ne islam léppam nag moo ngi tënku si 12 ndax laa ilaaha illallaah soo jëlee ay arafam 12 la maqaamaatu diine 12 la ndax islam juróomi maqaama la iman juróom benn maqaama la ihsan di benn maqaama la soo ko boole mu nekk 12 kon nag tànn ngeen bés bu baax macha allah yal na yàlla barkeel yal na yàlla saxal mais daal maa ngi nuyu Habib tamit mi nga xamante ne moom moo defar lii macha allah képp koo xam ne yëkkati nga sa alal def ko ci photo bi ala kulli haal Baye Niass dina la fay ndax ki nga xamante ne moo njëkk a dessiné photo Cheikh Ibrahim bi beneen yoon dafa toog ay bés dafa toog ay at photo bi du furi moom ci boppam mu gënt Baye Niass na ko demal nga dessiné waat ma kon nag xam ngeen ne Mawlana Cheikh Ibrahim moom moo ngi fi di saa yi seede ko loolu mu fi pour rappeler que ne bi la sekk mu laaj bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. tey jii
am na ci dëkk yoo xamante ni ak ay gox boo fa demoon seeni maire sortant ak ki fi nekk duñ tooge nii kon nag dama bëgg yéen ñi fi nekk ñépp ngeen ñaan ci barke Cheikhouna Tidiane yal na ànd bi yàgg ci barke yonent bi balaa may jox monsieur le maire Pam Ndiame monsieur le maire ñu ngi lay nuyu bu baax waaye di wax ni ginnaaw raay yàlla daf nu may chance bu rëy a rëy a rëy benn bi mooy sunu baay yi toog sunu papa Ndour mi ak sunu baay Ibu Ñaaña ak sunu baay Ibrahima Thiam mi yaakaar naa ni ñii mujjeewuñu puso bi mu réer ndax nag ñun xalewaale nañu képp koo xamante nii doomu Cheikh Al Ibrahima nga man mii day wax dëgg yàlla teg nga sa bopp sama loxo sa loxo sama bopp te su ma ko waxee sama papa yii mën nañ koo gëm ndax faydu bii ñuy wax ginnaaw raay sunu kër la tàkke kër papa Omar Dem ak góor gi Idrissa Sarr ñoom yaay Khady Ndiaye ak maire Asukaay mii toog loolu yaakaar naa ni ñun xalewaale nañ ko yal na yàlla def jàmm monsieur le maire nee na mi ngi gërëm ñëpp nee na a'uuzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim monsieur le maire nee na mi ngi nuyu Baye Mbaye MC nee na Baye Mbaye si MC nag xaritam la nee na yàgg nañ di ko gërëm nee na bu ko gërëmee nee na mi ngi gërëm sunu conférencier bi nga xamante ni tey lii mu fi wax delloo nañu ci l'islam muy Cheikh Abdallahi Niass delloo nañu ci l'islam delloo nañu ci l'islam tey di nuyu monsieur le maire Valdiodio Ndiaye nee na mi ngi muy ki nga xamante ni mooy le premier magistrat de Guinaw Rail Nord di monsieur le maire Valdiodio Ndiaye di ko ñaanal yàlla nee na mi ngi koy ñaanal yàlla yan yombul dégg na lu ne dékku naa lu ne dékku na lu ne kon dañ koy ñaanal yàlla nee na moom mii monsieur le maire dañuy ñaanal yàlla monsieur le maire Valdiodio Ndiaye yàlla may ko xolu muñ yàlla may ko xolu muñ njiit yombul ndax njiit yombul di nuyu suñu mbokk Baye Niass yi nee na ñu ngi nuyu suñu mbokk muhaddam yi nga xamante nii ñoom ñoo fi teewal Cheikh Al Ibrahima dama leen yàgg a wax ne nee na monsieur le maire nee na da leen a yàgg a wax ni am ngeen njariñ ci ginnaaw raay am ngeen jariñ ci ginnaaw raay ndax muxaddam yi ndax nee na muxaddam yi toog ku ci nekk ak say taalibe ku ci nekk ak say taalibe taalibe yi mënoon nañ def leneen lu neexul yàlla nee na taalibe yi mënoon nanoo def leneen lu neexul yàlla ñoom ñu fat xale yi nee na ñoom ñu fat xale yi jàngal leen lislaam jàngal leen lislaam yar leen ba tey lii am ba tey lii am leneen la ma ca neexaat nee na leneen la ko ca neexaat waxuma sax muxaddam yi nee na waxul sax muxaddam yi ñoom Baye Cheikh Papa Ndiaye nee na ñoom Baye Cheikh Papa Ndiaye Baye Fodé ñoom Baye Fodé Baye Doudou Baye Doudou ñoom yàgg nañ nekk ci xale yi nee na ñoom ñii yàgg na noo nekk ci xale yi waaye dañoo dem ba mu yàgg waaye dañoo dem ba mu yàgg beneen génération feeñ beneen génération feeñ lépp ci kër Baye lépp ci kër Baye mooy les imams les petits imams nee na mooy les petits imams ndaam imam tuutiwul ndaam imam tuutiwul de d'habitude imam mag lañ ko daa teg nee na d'habitude nag imam mag lañ ko daan teg waaye léegi dem nañ ba ginnaaw raay waaye léegi dem nañ ba ginnaaw raay c'est la jeunesse c'est la jeunesse qui devient des imams qui devient les imams loolu su amee ci gox nee na nag bu loolu bu amee ci gox ñu boole kook suñu muxaddam yi nee na ñu boole kook suñu muxaddam yi ce monument mënutoon ñàkk am nee na monument bi mënul woon ñàkk am ci waa kër Baye ci waa kër Baye samay kàddu tey nee na kàddoom tey kàddu seede la nee na kàddu seede la waaye kàddu encouragement nee na nag waaye nag kàddu encouragement la kàddu seede kàddu seede ci xale yi defar yii ci xale yi defar lii dañ lay fekk sama bureau nee na bañ koy fekk bureau mu ne ma dañ bëgg monument Baye Niass dañoo bëgg nag monsieur le maire monument Baye Niass man leen seet leen fu leen neex mu ne leen seet leen fu leen neex loolu moo indi lii nee na loolu nag moo indi lii
dama cay seede. nee na lam cay seede. wallaay du monument bi. nee na wallaay du monument bi. wax nañ ko sànq. nee na wax nañ ko sànq. ils sont partis de rien. ils sont partis de rien. amuñu woon dara. amuñu woon dara. du woon kuréel nag. du woon kuréel. maanaam du woon organisation. du woon organisation it. li tax nekkutoon organisation. nee na li tax nekkul woon organisation. loo fi def organisation. loo fi def organisation. bureau. teg bureau. ku ko fekkewul. ku ko fekkewul. mun na cee bañ a bokk. mun na cee bañ a bokk. moo tax. moo tax. ils ont été très intelligents. ils ont été très intelligents. ñu def mouvement sans bureau. ñu def mouvement sans bureau. ba tey. ba tey. wax nañ ko sànq. wax nañ ko sànq. loolu leen may mbooloo mi. loolu nag moo leen may mbooloo mi. donc en dynamisme boobu ñu am. nee na dynamisme boobu ñu am. bëgg baay boobu nekk ci ñoom. bëgg baay boobu nekk ci ñoom. te ñoom. te ñoom. waa Kër Baye Fodé nga ca. waa Kër Baye Fodé nga ca. waa Kër Baye Cheikh Papa Ndiaye nga ca. waa Kër Baye Cheikh Papa Ndiaye nga ca. Baye Duudo nga ca. waa Kër Baye Duudo nga ca. njabootu imaam yi ndaw yaa nga ca. nee na njabootu imaam yu ndaw yi tamit ñu ngi ci. buñ defoon bureau rek tas ko. nee na buñ defoon bureau rek tas ko. kon duñ am lii. kon duñu am lii. intelligence boobu ñu am. intelligence boobu ñu am. ba lii taxaw. ba lii taxaw. ba ñu mun ne tey ñu ne dañ koy inauguré. ba ñu tey ñëpp taxaw ñu ne dañ koy inauguré. ñu ne kan moo koy inauguré Baye Mbaye. ñu ne kan moo koy inauguré ñu ne Baye Mbaye MC. c'est tout être moom it jeune la ba tey. nee na wax dëgg yàlla moom it sunu sëriñ la waaye jeune la ba tey. kon war nañoo sant yàlla. nee na kon war nañoo sant yàlla. encourager la jeunesse. ñu encourager la jeunesse. ñaanal leen yàlla. ñaanal leen yàlla. li tax ñu def lii. nee na li tax ñu def lii. suñu borom jàppale leen. suñu borom jàppale leen. monument bi nag. monument bi nag. du monument buy représenté uniquement Baye Niass wala waa Kër Baye Niass. nee na du monument buy représenté uniquement Baye Niass wala Kër Baye Niass. waaye ça symbolise l'islam. nee na nag symbole islam la. Baye islam la xam. ndax nag Cheikh Al Ibrahima l'islam la xam. wax nañ ko fi sànq. wax nañ ko fi sànq. murid yi jàpp nañ ci. murid yi jàpp nañ ci. Tijaan yi jàpp nañ ci. Tijaan yi jàpp nañ ci. waa Kër Baye Niass jàpp nañ ci. waa Kër Baye Niass jàpp nañ ci. emplacement bii. emplacement bii. yaakaar naa c'est le meilleur emplacement. yaakaar na ni nag c'est le meilleur emplacement. la ma ciy jeexal. nee na lim ciy jeexale. mënuñoo am monument Baye Niass. mënuñoo am monument Baye Niass. muy am ay photo Baye Niass. muy am ay photo Baye Niass. te duñ ko entretenir à l'avenir. nee na nag te duñ ko entretenir à l'avenir. di fi fekki mbalit. di fi fekki mbalit. ak yeneen. ak yeneen. ça n'honorera pas l'islam. nee na nag loolu nag doxalul l'islam. te honoré wu ko. nee na mi ngi leen di ñaan. gën ci def entretien. ñu gën ci def entretien. tey nag dama fi ñëwoon. nee na nag tey dafee ñëwoon. àndoon ak Cheikh Soumaré. ànd ak Cheikh Soumaré. ak madame le maire. ak madame le maire. tey ñëw ci jotaay bi. tey ñëw ci jotaay bi. profité di nuyu Baye Ndioro. nee na mi ngi profité di nuyu Baye Ndioro. le maire Baye Ndioro. le maire Baye Ndioro. dugalu ma ko sax ci mu xaddam yi. nee na dugalu ko sax ci mu xaddam yi. su ma xamee Baye Mbaye. nee na bu xamee Baye Mbaye. ba mu séq ak moom. ba mu séq ak moom. yàlla kii la. yàlla ak Baye Ndioro la. su ma la santee. nee na su la santee. war naa ko gërëm. war na gërëm Baye Ndioro. yàlla nañu yàlla defal jàmm. yàlla nañu yàlla defal jàmm. jërë ngeen jëf. mbooloo mi monsieur le maire nee na asalaamualeykum wa rahmatullah. monsieur le maire nee na baatu auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim. gannaaw bu ñu sante yàlla. monsieur le maire nee na gannaaw bu ñu sante yàlla. julli ci ki nga xamante ni mooy Seyduna Muhammad. nee na mi ngi sant ay waajuram. nee na di beral nuyoo. ak cant. kii nga xamante ni mooy. nee na mooy Baye Mbaye Baye MC. di sëriñu nag jeunesse bi. nee na di ko ñaanal yàlla. may ko wér ak wérle. ak gudd fan. ndax lan. ndax nee na nag taxawaayam fii ci ginnaaw raay. leer na ci bopp ñépp. nee na moom moo tax muy faral di wax ni. du sëriñu waa ginnaaw raay. mooy sëriñu waa ginnaaw raay. ndax lu fi xew. ak lu mënti doon. xeebul kenn. day teew. ndax moom mii monsieur le maire nee na fekke ne ko budul benn du ñaar. ku amal njëriñ askan wi la. dañ ko war a ñaanal nag gudd fan ak wér. ndax taxawaayam gën a dëgër. ndax nag nii na lii yombul de. ndax nee na àdduna bii ñu nekk. ak crise de valeur bi nga xamante ni moo fi ne. nga xamante ni nit ñi léegi.
jeunesse bi la plupart du temps sëriñ bi wax na ko léegi complexe bi nga xamante moom la ñuy doxee nee na complexe bi jeunesse bi di doxe nee na tey bu xale yi ñëwee ba def fi lii jàpp ni rappeur bi nga xamante ne ñu ngi doon indiqué amatuñu woon repère nee na rappeur bi nga xamante ni tey ñu ngi doon indiqué amatuñu repère ñi ngi dellu si waat ci seen xel xam ne lii mooy dëgg l'islam rek ay dëgg nee na monsieur le maire Pam Ndiame wax na ko léegi monsieur le maire Pam Ndiame monsieur le maire nee na mi ngi lay sant di la gërëm en tant que frère ndax nee na yéen ñaar ay doomi ndey ngeen ndax lii mu wax ci monument bi ndani nag moom mii monsieur le maire nee na monument bi monument islamique la nee na ndax ki nga xamante ni mooy Cheikh Al Ibrahima Niass li mu liggéey ci àdduna nee na leer na ñëpp te ku liir histoire rek xam histoire jëm ci wàllu l'islam mënoo ko cee génne kon nag nee na moom danaan lii nga xamante nii moom lañ fi def mandarga l'islam la kon nag nee na jeunesse faydu bii joxe nañu exemple boo xamante ni nii ñépp dañ cee war a tënku toppandoo bu doon lu baax la dañ cee war a jàpp dox ko wone ko nee na moom mii monsieur le maire mi ngi sant yéen seen bi yëpp sëriñ bi nee na mi ngi lay seedeel ne muxaddam yi toog nekk fii ci ginnaaw raay ñëpp ay xaritam lañ ku ci nekk jëflante na ak yow ci lu baax nee na liñ fiy liggéey nee na day faral di wax ni ku fàttaliku démb nga xool ginnaaw raay tey nga xam ne ni muxaddam yi yóbbu nañu ginnaaw raay ca kanam nee na yóbbu ginnaaw raay bi ci kanam nag du solin du rafetaay waaye jikko la ndax jikko mooy wone lépp te nee na xale yi mu gis wax dëgg yàlla gis na ci ñoom loo xamante ni nii jikko ju rafet la ndax saa yu ñu ñëwee biir këram nee na bu leen nee toog leen fii dañ daan ko déedéet ci suuf la ñuy toog mun leen man duma sërif kon nag toog leen ci kaw te dañuy bañ won na ne ko ñoom am nañu yar goo xamante ni nii li ñuy won seen baay ak seen waajur fu nu jëm wone ko kon nag nee na loolu mooy yar sëriñ bi monsieur le maire nee na ñu ngi lay ñaan nga ñaanal muxaddam yi toog ñaanal jeunesse bi toog ñaanal jigéen ñi toog ñaanal ndaw ñi ndax ginnaaw raay jëm kanam ndax moom nee na day faral di wax ni gagné élection taxul nga am ndam ndaxte moom mi mairie bii nee na ñu gis yanuwu ko nee na defu ko mu doon loo xamante ni nii fin en soi la comme ni ko tubaab yi di waxee nee na moom yàlla def na ba tey muy wax ak yow ingénieur des pêches la nee na balaa mu fiy toog jàng bitim réew 6 ans ñibbisi nee na mu nekk ministère des pêches nekk ak Pape Sagna Mbaye ndax moom lañ fa yóbbu jamono yii yàlla def nee na mu doon conseil économique social et environnemental yàlla def mu ñëw doon maire nee na mi ngi koy sante yàlla waaye ne lii nga xamante ni da koo ŋànk muy mairie bi nee na nga xamante ni nii di la tàllal loxoom bëgg ginnaaw raay jëm kanam egg foo xamante ni nii fu waay toll fu ñu tudd ginnaaw raay ah ñu xam ne kat am na ñu ñaanal
am na ñu fi doon ñëw ànd ak ñaw ndi di leen gunge ba am lii nee na mi ngi ànd nag ak délégation bu takku bii nee na jigéen ñaa ngi ci ginnaawam toog ndaw ñaa nga nële taxaw ndaw ñaa ngi nii toog kilifa yaa ngi nii toog ànd ak ñoom nee na boole ci Baye Duudu Baye Duudu nee na moo ko tànnal boppam mu yoreel ko commission religieuse nee na bi mu koy def nee na defu ko ngir politique nee na dafa xam ni ci li mu moom jox ko ko soo ko joxee dina dox nee na boo ko joxee koo xamante nii maîtriser wul li nga xamante ni moom la ko gën a doxee duñ dem fenn nee na moo tax mu tànn Baye Duudu mu nekk xaritam nekk waayam nee na Baye Pape nekk waayam Baye Fodé nekk waayam nee na kon sëriñ bi ginnaaw raay benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar kon nag nee na mi ngi lay ñaan nee na nga ñaanal leen ñu doon benn yéene ji doon benn ndax bëgg-bëgg ginnaaw raay jëm kanam ndax nee na ndaw ñi ñëw nañ ko seet si nee na bi ñu ñëwee ba seet si ko mu ni leen nag lii dafa daje ñaan gu daje ak amin la ñaan gu daje nag ak amin la ndax nee na monument bii ngeen def ci centre bi conseil municipal prochain nee na dina ci waxtaan ak conseil yi nee na bi ñu waxtaanee ak conseil yi centre commercial bi ñu tuddee ko Maam Ibrahima Niass ndaxte loolu ndax noonu loolu sag lay doon ndax nee na ndaw ñi bi ñu ñëwee keroog wax ak moom lu jëm ci wàllu monument bi nee na mu neen tegal leen ci ni leen centre commercial bi noonu lay tudd nee na mu waxati leneen ni leen tali bii dinaa ko jox turu sëriñ centre de formation bi dinaa ko jox turu ab sëriñ nee na route nationale bi nga xamante ni léegi ñu defar ko d'ici 2 mois te tali bi jàkkaarloo ak mairie bi nee na d'ici 2 mois dinañ ko defar dinaa ko jox turu sëriñ parce que turu sëriñ yi mooy tax ba xale yi bu ñuy dégg seen tur nu koy tudd fu ne seen xel dina dellu si dem gëstu ji ñii nga xamante ni ñoom la ñu tuddee lii te bu ñu gëstoo nañu xam ni dëgg gi fii la ne fen gi fii la ne jàppale gi fii la ne nee na moom jàpp na ni sëriñ bi lii li ko waral lépp yow la nee na kon ñi ngi lay ñaanal yàlla may la wér ak wérle fan wu yàgg nee na sëriñ Ablaye di sëtu maam Cheikh Al Ibrahima Niass li nga wax fii ku ko dégg dina xam ne nii lii rek ay dëgg kon nag lii war nañ koo mën a am weer wu ne ndaw ñi ñëw toog jigéen ñi ñëw toog déglu la ndax nit ñi delloo seen xel ndax ni nga xamante ni moo tax àdduna dox nee na kon yow Niass ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm nee na di sant waa ginnaaw raay di wax ne ñi nga xamante nii ñooy yëngu ci centre commercial bi balaa nga fiy jóge nga ñaanal nu ak Serigne Ablaye ñaanu xaas centre commercial bi naataange goo xamante ni nii wàcc fi ba ñëpp di daw si di wutal centre commercial bi nee na Serigne bi ñu ngi lay sant jërëjëf Khalifa Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax nit ku baax jërëjëf kàddu yi rafet na